من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين ابن عبد الله وآمن رضي الله تعالى عنه عليه الصلاة والسلام. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci weer wu sell wu màgg wi nga xamante ni moom la ñuy jeexal muy chehru Shaaban al mubarak wolof di ko wax baraxlu, waaye nag ñuy bëgg a dugg ci sang bu tedd bi nga xamante ni incha allahu taala suba ak jàmm ci altine ji lañ koy bëgg a séntu. moom la yàlla di wax ci alquran ci suratul baqara bismillahi rahmaani rahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يلا وخاتي القرآن بتي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. mu wax ni chehru ramadan muy weeru koor, mu ni ci la ñu wàcce téere bu sell bi nga xamante ni mooy alquran. di ziyaar bu baax suñu benn wayjuru bu ñuy wax Baye Seydou Ndiéguène, maa ngi koy ziyaar di ko jox wàcc waayam, waaye nag suñu wayjuru bopp di suñu Baye alxaaji Muniru alxalifa mi nga xamante ni mooy suñu kilifa, waaye mbooleem xalif généraux yëpp di leen jox seen wàcc waaye di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi nga xamante ni moom la ñuy dëkkmal muy chehru ramadan, waaye di mbokkal mboolem suñu mbokk ñi abonné ci YouTube bi mouvement sant yàlla TV. yàllaa ngi wax ni weeru koor ci la ñu wàcce alquran. démb rek Baye Seydou mu ngi ñu koy fàttali ni alquran weer wiñ ko wàcce moo gën ci weer yi, guddi giñ ko wàcce moo gën ci guddi yi, jëmm jiñ ko wàcce moo gën ci jëmm yi. waaw loolu ndakate nit ñi sax am na nu mu doon demee dañ ci bàyyiwul xel bu baax. waaw kon boog weer wi moo nekk juróom-ñeenteelu weer ci at mi, moo nekk juróom-ñeenteelu weer ci at mi, ndaxte Shaaban bi ñu nekk tey la 28 dimanche bi wolof di ko wax dibéer, mooy 28 Shaaban wolof ba tey di ko wax baraxlu. subaak jàmm incha allah ci la ñuy am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent muy 29e jour incha allah ci la ñuy séntu weer wi. waaye la ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon rek ne bu fekkente ni gis nañu ko kon bu ñu xëyee dañuy wax benn fan, bu fekkee gisuñu ko nag ñu ne kon nan la ñuy def, ñu daal ni kon nañu mottali fanweeri fan, maanaam dafay daal di kaamil. looloo tax weeru olof yëpp rek li ma waxoon ci émission bu njëkk bi mooy ni 29 la. waaw bu fekkee ne ni gis nañu ko boo xëyee da ngay wax benn fan ci beneen weer bi. kon lu mel ni ki boo limee muharram lim safar rabiul awwal rabiul thani jumaadul awwal jumaada thani rajab shaaban ramadan. waaw buñ ne muharram moom mooy tamxarit, moom la mag ñi daan wax tamxarit. diggi gàmmu rakki gàmmu rakkaati gàmmu maamu koor ndeyu koor baraxlu. gis nga mooy shaaban bi nii nga daal di dugg ci koor. kon koor mooy 9e mois, maanaam mooy juróom-ñeenteelu weer wi. bu ko defee nag weer wi ci boppam moom la yàlla farataal ngir ñu woor ko. waaw koor gi nag nan la ñu koy defee mooy nga bañ a lekk bañ a naan bañ a sëy, waaye nag moytu lépp loo xamante ni daf lay yàqal sa koor. ndaxte li ci sang bi waxoon ne bu la nit ki naree sonal sax nee ko inni sa'iim, man damaa woor. waaw bu ko defee nag yàlla nee na man maa koy fayal sama bopp. waaw kon ñu mën ci gën a bàyyiwaat xel incha allah, ndax seen calendrier musulman bi dañu bëgg di ko def ñetti yoon ci weer wi. bu fekkee dañuy séntu weer wi, buñ demee ba weer wi xaaj ñu ñëwaat fàttaliwaat leen, buñ demee ba koy bëgg a séntuwaat bu ko defee dañuy ñëwaat daal leen di fàttaliwaat. bu ko defee kon ñu bàyyiwaat xel ni ñi nga xam ne dañoo jàpp ne le 11 mars ci la ñuy woor nañu bàyyi xel ci loolu. 2024 yemul ak 1445, 2024 maanaam pour atu layik bi la. loolu citoyen yi ñëpp a ko bokk. bu dee 1445 bii nag ñun jullit ñi ñun ñoo ko moom. waaw comme mooy yi ma jot a lim
fi mu ne nii li nga xamante ni mooy kori boobu muy 10e mois waaw kooku mooy shawal beneen bi ci topp mooy zulqaada muy 11e mois moom la ñuy wax digg tabaski nga teg ci zul xijja moom mooy 12e mois mooy tabaski bu ko defee at mi daal di mat incha allah dinañ ci gën a indi yeneen i leeral bu ko defee kon ñu dellu fàttaliwaat ni suba jàmm ci altine ji tombeek le 11 mars ci la ñuy séentu weeru koor bu fekkee gis nañu ko kon mardi mooy tombeek 12 mars incha allah ci la ñuy premier jour koor ni ngay umee nag mooy bu fekkee gis nañu weer wi rek da ngay daal di yéene benn yéene daane fas yéene naa woor weeru koor waaw bu ko defee ne benn yéene googu rek moom moo lay yóbbu ba weer wi yëpp jeex bu fekkee ne nag yàlla dafa def nga feebaroon wala nga juum daal di dog wala yu mel noonu bu boobaa da ngay daal di yéenewaat bis boobu bu fekkee ne da ngaa juumoon nga fay ko yooyu insha allahu taala oustaz Babacar dina ci indi yeneen i leeral te ñu bàyyi xel di bëgg di topp calendrier français bi rek noonu di ko topp rek waaye nañuy lijjanti calendrier musulman bi nga xamante ni yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko indil saxaaba yi gàddul ñu ko ba mu rafet ba ni ko suñu mag ñu baax ñi indee ci ñun nga xamante ni ñun wolof yi dañ koy lim benn par benn comme ni ma ko fi lime woon sànq dinañ ci gën a indi yeneen yi yaatal yàlla nañu yàlla may koor gu ñu nangu dugg ci bismillah génn ko alhamdulillah bu ko defee tamit xam naa ni suñu mbokk politiciens yi ñu bàyyi waale xel ci koor gi waaw xam naa ni yëngu yeeg nangam ak nangam waaye nañu bàyyi waale xel ni lii kat lu ñu yàlla farataal la ci ñun mooy ni weer bi mooy 9e mois mooy juróom-ñeenteelu weer waaye weer wi ci boppam bés ya ca ne la ñu yàlla wax ni farata la ci ñun ñu woor ko bu ko defee ngir ñu mën cee jële la'allakum tattaqun ngir ngeen mën a ragal yàlla yàlla nañ yàlla defal ragal yàlla googu di wax rek ngeen di abonné ak di partager ak di liker seen YouTube mouvement sant yàlla TV di leen fàttali bésu soxna Ndeye Mariam Sow bi nga xam ne mooy conférence sant yàlla bi mën naa am jeudi lay doon bu fekkee weer bi feeñ na jeudi mooy nekk 3e jour bu fekkente ni weer bi feeñul nag incha allah kon vendredi lay doon fële ca kër maam alaaji ci poste de santé bi ñu ngi ziyaaraat ñëpp di leen wax kooru jàmm wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah